lan lañ lire ci communiqué bi sur invitation hein des Turcs. Ousmane Sonko premier ministre mën nañ ko inviter. On invite le président de la République qui se fait représenter. Mais ñoo nañu communiqué bi sax. Le président Recep Tayyip Erdogan. Erdogan moo invité kan la invité. Ousmane Sonko. loolu fu mu am. Est-ce que un président mën naa yeewu suba teel ñoo sepp premier ministre. waaw ñoo ne dama laa invité. déedéet mënut a nekk. loolu du république. république bi kañ. président de la république ngay invité. Naby Vision mu délégué. premier ministre ne ko demal nga représenté. mais waaw mais loolu xaw ma kan moo ko bind. mais bu fekkee Erdogan moo def loolu daf ñoo yab. dégg nga bu baax loolu du diplomatie loolu du république. loolu offense au chef de l'État. yaa ngi dégg mais dama ne ni ñu bindoo instant bi ni ñu bindoo la mooy les rapports entre le président de la république ak le premier ministre. nee naa leen. te loolu dama ne kenn du génnee fii discours boo xam ne def nañ ko entre 2012 ak 2024 nga tudd président de la république teg son premier ministre. amul. leen de laa lay xamal accueil bi Erdogan defal Seydina Ousmane kulu naay de bu amul dee ci ñoom dina am ñu blessé tey ci guddi gi seeni ay mbokk nañ leen dem xool buñ toogee ba mu yàgg tuuti buñ tëjoo ci biir néeg nañ leen dem xool leen ba xam nangu leen di yàlla def tubaab yi sax nangu nañ ku tedd ki ku sell ki tubaab yi sax nangu ni nga xam ne duñu jullit nangul nañ Seydina Ousmane. kulu naa jege tey xool ko kulu naa yi tey ku ci puupi du pare ke borom daaru ku ci dugg duus tey doo génn lu leer la leen de kulu naa yi tey ku ci dëkk ak kulu naa xool ko boo xefee xol bi dina wadd de ke borom daaru xol yaa ngi dagg waaw suba nag moom plateau yu texe di bu leen kenn déglu fenkat yee fa nara dem di du la ki dajale ku sell ki ndekete kulu naay rek a xamul valeur am waaye ku sell ki de li may wax rek ku ko bañ daal yal na puub bañ a pare parce que borom Tuubaa ñaan googu rek laa leen amel nag ku sell ki ko bañ yal na boo sukkee doo sigi sukkal rek dee fa quoi parce que borom Tuubaa non ndekete ku sell ki kulu naay rek a xamul valeur am parce que borom Tuubaa yéena bon. Salam ak salam, discours Seydina Ousmane Sonko ca Turc. Nous n'attendons pas de la gratuité, nous n'attendons pas de l'aide, mais une collaboration zen, c'est-à-dire un partenariat mutuellement bénéfique fondé sur la confiance et le respect réciproque. Naby Vision. Allez ñu dem Touba xool lan la son excellence Diomaye wax Sëñ Mountakha tey de kulu naay xaw ma ban chaîne la ñuy jàpp xanaa ngeen jàpp APR TV rek. comme yow nee nga yow yaay dawul coow xaw ma weeru koor nga judd xaw ma loo judd yow PM yow daal coow bu ñëw nga engagé ko yow daal coow bu ñëw terewuñ la ay désert yi ngay saw coow PM demate nga ba Turquie tubaari kàlla macha allah ba pare jour yi nga fa nar a def dafa bëri danga koy wàññi de xam nga ne loolu yëgu ma ko woon waaye ba ma ko yëgee yow yaa gën a xam ne di nga wàññi si jour yi le 6 ba le 10 nga bëgg a toog Turquie ah loolu mënul nekk ba pare gis naa jigéenu Turquie yi gàttandu la ak ab fleur bu ay couleur bu jaune ñoom seen xob yooyu ñu leen wax gàttandoo moom lan la moom ah mënu leen woon gàttandoo palaatu kaldu wala palaatu ateke ah wax fa dëgg yàlla xam na yow joolaa nga ñu lay indi ay xob yi neen xob yi da dawul suñu yaram du Sénégal xamuñ ay xob de. Quelle fierté patriotes du Sénégal soyez fiers de vous. gis naa ndeysaan vidéo accueil le président premier ministre Ousmane Sonko président du PASTEF fële ca Turquie mu am lu bari lu ma fàttali ndeysaan soyez fiers de vous de gis nga képp kuy patriote ci Sénégal saa boo yeewoo neel alhamdulillahi rabbil alamin parce que saa bu ñu sargalee suñu waaju baax ji sargal nañ la parce que nag comme liñ leen di wax toujours garab bu amee ker ñi ko arrosé
am nañ ci maanaam cër bu bare ndax amaana garab boobu biñ ko jëmbatee mënoon nañ koo bañ a arrosé ñu daggate ko wala ñu dëggaate ko garab gi dee waaye dañ ko arrosé ba yàlla dimbali ñu garab bi tey meññ ay fruits moo tax képp kuy patriote ci Sénégal wallahi sois fier de toi alhamdulillah alhamdulillah. no barke alxuraanil karim lii ano lii bu amul mor dina am bilees la ilaha illa maanaam yéen est-ce que gis ngeen Erdogan ni mu teeroo jëwriñ Sonko mu sell bi non gis ngeen accueillir bi di président Erdogan réserve faire jëmm ju sell ji Seydina Ousmane yéen est-ce que non mais apologize am ko barke alquran karim lii bu amul moor dina am blessé lii bu amul moor dina am blessé allahu akbar Naby Vision xool leen image yi non mais c'est incroyable no barke alxuraani karim tey bu ngeen jékki-jékki dégg ñu ne leen 38 kuluna dee nañ non bu mu leen bett parce que liñ gën a bañ ci seen àdduna mooy lii image yu rafet yi lii non mais c'est magnifique allahu akbar c'est kii maanaam dimension dafa romb ay premier ministre kii dimension dafa romb sax président de la république kii maanaam guide suprême bi am Iran ñu loolu lañ créé wala créé Sénégal def ko bennoon noppalu c'est allahu akbar waaye maanaam xool leen non mais moo tax ku lu naay barke alxuraani karim ñi ngi xataraayu ta buñ fi xaroo buñ leen bett buñ jékki-jékkee dégg ñu ne leen ab kulu naa dee na buñ leen bett ñoom ñoo xaru parce que xam nga ngeen di xool yéen da ngeen di xool bu ngeen di gis image yi yéen seen xol ni muy seddee maanaam ni seen xol di seddee ngeen di am mbégte di gis image yu mel nii jàpp leen ne kulu naa yi tamit duñ koy xool noonu la seen xol di tàngee jër te mënuñu koo ñàkk a xool par force dinañ ko xool parce que fu ñu dugg moom la ñuy jàkkaarloo jëm ji Seydina Ousmane sinnooree ni borom ñaari leer la ilaha illallah non allah non mais vraiment lii moom corona yi si corona yi non barke alquraan karim yàlla na jàmm yàgg c'est-à-dire que Erdogan dafa am mbégte ak contentement ci gis gi mu ko gis te premier ministre la de nekkul benn président de la République moo tax maa ngi sànq Doudou Coulibaly ñoom ñëpp ñi ngi siisu naan Erdogan warutoon nañu invité Sonko parce que Sonko du président de la République. Naby Vision. Sonko yàlla teral na ko maanaam i dimension dafa romb président de la République non naa ko yemale fii quoi vraiment.